yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare bu baax ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk. di ñaan sunu borom mu nangul ñu mbooleem taxawaay yi mooy mbooleem lu ñu taxawee ci biir weer wi rek ci ay xeeti jaam yàlla sunu borom nangul na ko. nu dellu si waat ak yéen ni ko baaxoo ànd ak yéen rek muy naafila ak bis bi di ko ànd ak yéen ci Daaru Rahman TV ci téereb Sëriñ Suhaybu bi nga xam ne mooy Xurratul Ayni. Sëriñ Suhaybu bi wax ne ku julli ci guddik fukk ak juróom benn te mooy guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal mooy guddik fukk ak juróom benn ku ci julli ñaari rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon ak Izaa zulzilatil ardu muy saaru Izaa zulzilati nga jàng ko fukki yoon. kon ñaari rakka rek lay doon rakka bu nekk Fatiha benn yoon ak Izaa zulzilati fukki yoon. nee na ku ko def sunu borom dana ko ci bindal tuyaaba ju baree bari te itam suñu borom dana ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp te itam bu nekkoon ci njàqare suñu borom dana wuññi njàqareem te dana ko musal ci balaa itam àddina ak alaaxira te itam suñu borom dana ko musal ci ak ñàkk dana dolli itam wërsëgam dana wàcce ci moom itam yërmandeem te buy tàbbi àjjana suñu borom da koy boole ci ñi gën ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ñuy dugg ëllëg fa lay dugg. kon loolu mooy tuyaaba ji nga xam ne wala yiw yi nga xam ne moo ne ci naafila googu nga xam ne moom la ñu naafila ci guddik fukki ak juróom benn muy guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.